Masar ak ndaxte gay Masar Masar aram jawar buye xari njéeme waaw waaw buye xari njéeme laman daan duma daawur jooja faal nangi dem ba jaamur man daara bay Momar Gay Masar ak Yaasin Gay Masar waaw ak Iba Gay Masar ak ndaxte Gay Masar Masar. Asalaamaaleykum suñu mbokk internet nuyu nañ leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax di wax si nag agsi nañ fii ci kër Soxna Ngom kër géwël ngi gis nga moom bi ñëwee ni kër gi daa alaadoo bi macha allah sabar yeeg lépp a ngi fi borom bis bi nag moo mel noonu Soxna Ngom muy nit ku baax koo xam te ni moom tamit dama bokk ci social bi yàgg see liggéey kon bu ñëwee fii tey ci këram fekk ko fi xam naa ni day xumbuta dagan ñu tombee tamit mu am guddi goo xam daf ko war a def tamit tey loolu moo tax kon nag sama gars yi ñu bàyyi soxna mu sànni ay kàddoom fii ci association def te yàlla tax mi nga xam ni moom ci la bokk macha allah soxna ñu ngi lay nuyu bu baax. Ndeysaan salaamaaleykum Sénégal ginnaaw ba ñu sant yàlla julli Seydina Mohamed damay sant sama ñaari waajur waaye di sant ki nga xam ne nag moo waral lii muy Nogay Kees yéena ma di sama rakk ji am jom nangoo liggéey tukki wut yàgg fa tukki tekki dara macha allah lii muy def nii ci ay bokkam la ko jëkkee daa defali bokkam ba pare soog a dimbali waate dimbali nag gi muy dimbali waate yàlla na ko yàlla fay xolam nit nag bu ne la yàlla na la yàlla fay sa xol nga mer rek xalaatal ne la nga def baaxul waaye moom yàlla na ko yàlla fay xolam mu yàgg mi ba teraanga ci man yàgg maa bëggal boppam yàlla na yàlla fay ko xolam barki Cheikhul Khadim kontaan naa trop tey nag daa tombeek sama bis day gën a neex. moo tax it ala doomi ne moom wax dëgg yàlla bés bi neex na trop trop macha allah ñu ngi ñaan yàlla ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim eggalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin ñu dund ba koy defee Sorano war a Grand Théâtre incha allah yàlla mën na ko yàlla def kon nag ñu jublu ci xéewal yi jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo rek macha allah. Momar Gay Masar ak Yaasin Gay Masar waaw ak Iba Gay Masar ak ndaxte Gay Masar Masar aram jawar buye xari njéeme waaw waaw buye xari njéeme laman daan duma daawur jooja faal dem ba jaamur man daara bay Momar Gay Masar ak Yaasin Gay Masar waaw ak Iba Gay Masar ak ndaxte Gay Masar Masar aram jawar buye xari njéeme waaw waaw buye xari njéeme laman daan duma daawur jooja faal waaw ba tey ñu ngi kër ngéwël gi fii ci kër Soxna Ngom ambiance bi bari woon na lool macha allah fekk nañ fi ñi nga xam ne nag ñoo yelloo don yi soxna wax ñu ko ñu ànd ak ñoom fii léegi nag dañuy jox suñu yaay Géeda mu sànni si ay kàddu noo gisee association def te yàlla tax bi la indil lii seet si la fekk si la fii kër Soxna Ngom salaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu soxna suñu doom la suñu xarit la te am ci ñun yëg nag fu ma romb fee may jaayee nuyu ma mook borom këram ak moom si yëg
ñoo ngi koy sant di ñu gërëm lii lépp moom la teraanga gii ngeen ñu indil tey ji lépp moom la ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm li ngeen mën ren yal na leen yàlla jàppale ba ngeen mën ko déwén li ko raw fi ngeen bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yeggal yaa barki Muhammad Rasulullah jërë ngeen jëf kontaan dañu seeni mbir mi. dëgg yàlla maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ndax lépp soxna la jaboot moom ku koy jàppale moom kooku mooy mbokkam waaye nag ñoo ngi leen di ñaanal fu ngeen toll egg rek yal na leen fa yàlla yeggale dara gi Seydina Muhammad soxna moom ku yaru la bañ na ko ba sama waa kër yi seen waa kër yi ñëpp sama doom yee leen di ñawal jërë ngeen jëf waay. yaay boo jooyee moom ba émission bi dafa yàqu nag bul jooy ndeysaan dëgg la ñaanal ko rek. suñu mbokk ngi nii taxaw moom tamit dañ koy laaj nan la gisee association bi nan la gisee tam Soxna Ngom mi nga xam ne moom lañ fekk fii ci biir këram Ngéwël gi ñu lay wax ni yow noo gisee association bi ak loolu leen di ñaanal. waaw ku nekk maa leen nuyu sa tur ak sa sant di gërëm waa association bi bu baax a baax a baax a baax di xam ni waa association bi lii ñu indil soxna dañ ko cee fekk man kër gi mel ne fi laa dëkk man rakkam ji lay àndal guddeeg bëccëg mais man soxna damay am soxla sama biir kër yónni sama doom mu fajal ma ko kon li mu ma jox dugguleet te gëm naa ne bu doon ay ton la tamit ñun rek la koy yéene soxna lu mu am yéene na ko ay mbokkam yéene na ko ay dëkkandoom benn si man même sama soxla dem leen soxla na ma jox li leen soxla na ma may te su ko neexoon xëy na lu ma nekk xaritu rakkam tamit moom moo ma ibil kanamam ba ma am benn accès bi seen kër am benn accès bi ci moom parce que nit xaritoog sa rakk rek taxu tamit nga am ci moom benn accès bi kon su ma ko amee ci moom tamit am na ci part ñu koy ñaanal moo xam ni bëgg ci carrière am bi yàlla na ko suñu borom yombalal bisu tayam bi yàlla na ci am ndam lu kawe njortam moo xam li mu bëgg sëñ Fallou Mbacke mi ñu bokk man ak moom yàlla na ko yombalal yàlla na ko yàlla may lu kawe njortam dund ba fi ñuy dégg artistes yu mag yi di ko fa dégg soxna nit ku baax la wax dëgg yàlla man loolu laa ko xamal kër gi koñ bi yëpp xam nañ ma du ma fi génn fii mooy sama kër fii mooy sama tooguwaay fii mooy laa defee sama lépp mais lépp seen baax la maa ngi koy ñaanal moo xam ni mu bëgg yàlla na ko yàlla def association bi tamit yàlla na yàlla yokk seen mën yokkal leen seen lépp ba bu ëllëgee ñu fi wàcce lu ëpp li parce que tamit comme li yaa faal wax rek jaboot ki koy jàppale mooy léppam parce que lii ñun xeebuñu ko parce que nit yor na lu ëpp lii te joxuñu ko ay nit yor nañ fi lu dul jeex dëkk ak ñun te joxuñu ko kon ñi bu ñëwee jox ñu lii dañ leen di gërëm di leen sant te xam ne nag gis nañ ko te jàpp nañu leen parce que nit dërëm sax bu la ko joxee ci ñaqam naaw ko bu ko xeebal benn yoon parce que alal dafa sax ci xol kon ku la ko jox desee la too ko dara yéen a xam li ngeen bëgg yàlla na leen ko suñu borom yombala parce que mën na koo jël téye ko seen biir mbaa mu jël ko teg ko biir këram bu ñu ci jox kon tamit du mujj fenn bu dee sama classe moom dama ciy ñëw jël dem mais mënoon naa ñëw téye ko mais téye ko ñëw na bokk ko ñun kon ñu ngi koy ñaanal moo xam ne bëgg daal yàlla na ko yàlla defal jërë ngeen jëf yéen tamit seen taxawaay rafet na kontaan nañ kàddu yi rafet na dinañ fi ñëwaat incha allah bu boobaa dinañ ñëwaat ak beneen doole parce que lii dañ ko programmé woon ba pare xamuñu ni woon sax tey dafa tombeek bésam bi mais sotti ceeg def ci rek yàqul xorom la rek yàqul dara ci cin li mais nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax gis nañ ak taxawaay bi gis nañ aussi ni ngeen ñu accueillir dinañ fi ñëwaat incha allah ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ni ba beneen incha allah